bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah mbokk yi ñoo ngi leen di asalaamaaleykum wa rahmatullah. dañuy nekk li dafa am ñaari silmaxa dañu daan faral di toogaanu benn jabaru buur ngir yëg gi ñu yëg ni daf daan def teraanga. bi ñu daan toog ci buntu kër gi kenn ki da daan wax ni maa ngi ñaan yàlla wërsëgal ma ci ay ngëneelam ci ay teraangam. keneen ki daan ñaan yàlla na ma yàlla wërsëgal ci teraanga ak xéewalu jabaru buur bi. jabaru buur bi daan leen dégg. mu daan def nag saa bu ñëwee ki nga xam ni mooy ñaan yàlla xéewal ko ci ay teraangam mu jox ko ñaari dërëm. ki nga xam ni da daan wax ni yàlla na ma yàlla xéewal ci teraanga jabaru buur bi mu jox ko benn ganaar waaye daf ci daan nëbb fukki dinaar. bi ñu nekkee ci loolu ab diir ba am ay fan fekk ki nga xam ni moom lañ daan jox ganaar gi da daan jël ginaar gi jaay ko ki nga xam ni moom lañ daan jox ñaari dërëm bi parce que xamul loolu ne ci biir ganaar gi. bi jabaru buur ñëwee laaj leen bis ni ko ki nga xam ni moo doon sàkku ci moom yal na ko yàlla wërsëgal ci teraanga moom jabaru buur bi ndax gis nga teraanga bi la yàlla defal ndax omle nga ci. mu ni ko waaw nu mu demee mu ni ko waaw téeméeri dinaar yi nga xam ni moom laa la jox ci fukki fan yi ak ganaar gi xanaa jotuloo ko. mu ni ko ahankay waaye nag ganaar yi dama ko daan jaay sama mbokk bi nga xam ni moom laa doon toogal bis bu jot ñaari dërëm. soxna si daal di reetaan mu ni ko waaw comme yow danga doon ñaan yàlla di la wërsëgal ci sunu teraanga kon yàlla xañ la boppam. waaye sa mbokk bi nag comme da doon ñaan yàlla wërsëgal ko ci teraanga sunu borom ak wërsëgam moo tax yàlla jox ko lim doon laaj daal di koy ubbi. loolu lan lañ ciy jàng mooy kon jullit bi bu fekkee ni yàlla da ko nattu mu nekk ku ñàkk mbiram yépp ne ko wékk sunu borom ndax boo jëlee sa mbir wékku ko ci nit ñi dangay doye di dangay tarxiis. su fekkee ni yàlla dala baaxe nga am alal ba nga naw sa alal jàpp ni lii yaa ko liggéey yaa ko ñaq ba tax doo ci def li nga war a def jàppal ni sa alal day wàññeeku néew na. bu la yàlla dénkee xam-xam ba nga naagu ci sa xam-xam ba defee ni yow rek yaa xam dangay sànku. bu la yàlla mayee ngay sukkandiku ci sa bopp defee ni yow kese la su boobaa dangay daal di yokk. kon nag jullit bi dafay sukkandiku ci sunu borom mi nga xam ni moo bind moo man. soo sukkandikoo sa borom doo tarxiis lum la jox mu doy la doo néewle doo sànku te doo yokkat ndax gëm bi ngay gëm ni yàlla mooy joxe yàlla mooy xañ te yàlla moo xam li ci biir xol yi. loolu liñ ciy jàng rek mooy kon képp koo xam ni yaa ngi defal sa doom sa jabar say jarbaat di leen defal jàppal ni wërsëg bi yàlla moo ko jaarale sa loxo rek nga yore seen wërsëg. kon bul yëkkati sa loxo mukk ni budul woon man ngeen torox wala ngeen toskare. bis boo jàppee ni yaa leen yore rek bis boobu na nga xam ni wërsëg bi yàlla doon jaarale ci sa loxo pour mu ñëw say njaboot yàlla nangu na ko. yow mi nga xam tam da nga mel ni man booy takk jabar wala beneen jabar ni man ko am laay takk ndax mu man ma yor yàlla dafa maandu. ndax jëkkër moo war a yore jabaram ci biir ak ci biti léppam jëkkër moom la war ci jabaram. waaye bis boo duggee ci jabar ngir intérêt pour mu yor la effectivement moo lay mujj yore ndax sa wërsëg bi nga waroon yore sa jabar yàlla daf koy mujje teg ko ci sa loxo jabar nga doye di ba faw nga suufe ba faw sa jabar di la yore. moo tax kuy dugg ci jabar dugg ci te yàlla tax donte bu ko yàlla defalee teraanga tamit mu lay defar duggoo ci pour intérêt da nga ci dugg pour li tax ngay dugg ci jabar.
kon wàllu intérêt yooyu tamit feeñ na ci àdduna bi feeñ na ci dëkk bi mais sunu boroom dafa maandu kon nag nañu jëlaat yépp sukkandiku sunu boroom xam ne lépp moom la sunu wërsëg nag fu ko yàlla jaarale ci doomu aadama yi tamit ñu ñaanal leen waaye ñoom bu ñu gëmee ni ñoom la ñi ngi nax seen bopp ñun tamit bu ñu gëmee ni ñoom la ñi ngi nax sunu bopp kon yàlla rek moo man yàlla mooy doxale noonu mbiri yal na yàlla jéggal ñu